jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah Cheikh Bara dama bëgg tey ñu démarrer li nga xamante ni mooy sortie procureur waaye laataan sortie procureur bi ñuy ñëw dafa am benn élément boo xamante ni bi dafa mel ni am na lu procureur waxoon waaye li procureur waxoon dafa mel ni mës nañu def émission laataan li procureur di wax nga xamante ni bi Sénégalais yi ñi ngi koy partager partout ci li nga xamante ni moom la ñuy wax TikTok bi dafa mel ni mbir yi xaw ma da nga koo gisoon wala nu mu demee noonu waaye dañuy ànd ak waa Rési ñu seetaan kàddu yi nga xam ni yëkkati woon nga ko ci je vous en prie. boo xam ne moom mën naa am. bu ma wax dina am waaye mën naa am. donc dina laal ak mbirum robel. mbirum robel. dina bëri ay mbiri Casamance yu ci dugg. dégg nga ak affaire ay meurtre. suy am maa ay mbiri rey. dina ci am. yow loolu listixaar la wala. en tout cas daal xam naa ko. gis nga buy am 2023. lay am te boo moytuwul bu Sonko taxawul temb. dossier boobu moom boo moytuwul moom mooy indi problème. parce que ñi koy def. dañuy paree xaru rek def ko. waaw maa la may boobu. Cheikh Bara Ndiaye 2023 nga waxoon ne buy am ca la lool di am 2023 la ñu nekk mu mel ni mbir mi loolu listixaaroon la nu mu demee woon noonu lii nga xamante ni wax nga ko laataan procureur di génn di wax nga xam ne waxoon nga ko ba noppi ne 2023 lay am. waaw lii de xëy na maanaam yaakaar naa du kii la woon bi ñuy def kii nu mu tuddati bi ñu nommé Amadou Diouf yaakaar naa la woon defe naa ci novembre 2021 la woon waaye waaw xëy na xam nga maanaam noo ko xamee woon moom. xëy na loolu yàlla xamal la rek loolu yàlla xamaloon loolu yàlla xamal la daal rek loo xam ne nii. doo mën a waat ne sax luy am la waaye nag di nga xam daal parce que bi mu ñëwee nii ba yegg si man. xam naa ne 2023 lay am. waaw bi mu ñëwee nii man bi mu ñëwee nii ba yegg si man leeroon na ma ne affaire meurtre ay rey. dinañ ci tudd Sonko xam naa man li ma yaakaar nag laa wax de. xam nga affaire yi boobu da ngay maanaam ni ma ko yaakaaree mooy. problème plainte boobu ñu naan ñi dee moo leen rey dem plainte ko. ak jugement bii ñu ko jugé nii ak accusation bi ñu teg ci kawam. maanaam yëpp bu fekkee looy xool la nii rek ci wàllu baatin doo mën a xam ne mën ngaa bañ a xam ne sax mbir yu teqalikoo la. waaye boo xoolee àtte bi tuuma ji ak plainte yaa rey ñii maanaam yooyu yëpp man xam ci wàllu xam-xam nii rek di nga xam ne dina am ci 2023 bi. te li koy tax a jóg rek mooy xaru. maanaam xañ Ousmane Sonko mu nekk candidat maanaam looloo ko taxoon a jóg. waaye nag xëy na alerte yi ñu ci def. ne buñ ci taxaw tembo bañ a caaxaan. maanaam yàlla mën naa dogal bu ñëwee day romb. yàlla na nekk lii rek. d'accord te ñu jàll ci leneen. d'accord ba élection yi ñëw ak jàmm. voilà Cheikh Bara léegi nag dama bëggoon nga analyser ñu ki nga xamante ne ki mooy procureur. procureur Bakhoum. procureur Bakhoum génn na def na ay révélation yu am solo booy nag ñu ngi koy jël di ko TikTok ak di ko këlëñ-këlëñeeg yooyu di wax naan pro kii ndax kii mokkalut scénario beeg yooyu nga xam ne booy ñu ngi koy jéemam balak mais noo jàngatee sortie bi nga xamante ne bi procureur Bakhoum génn na ko jàkkaarloog askan bi. waaw procureur Bakhoum. génn na bëri nay njàngat maanaam am na loo xam ne moom ci jëmmi boppam nga koy jàngat am loo xam ne ci jaww ji mu toog maanaam temps bi mu koy def. nga koy jàngat am na loo xam ne ci ay waxam nga koy jàngat. boo ko jàngatee ci moom ci jëmmi boppam. waaw maanaam da ngay gis nit koo xam ne. laata Ousmane Sonko di génn di wax ne ñoom am nañ ay relation man gisoon naa ni nit ko am zen la woon ci lim doon def. maanaam bëggut lim doon def daal. xam nga nit di nga toog nii yow li ngay def nii. waaw maanaam da ngay toog di def dara nga yëg ni kii li muy def da koo bëgg. moom da ngay xam ne lim doon def moom bëggu ko. waaw maanaam boo xooloon boppam day mere boppam daal xam na xaw ma nag lan moo ko def loo mais da ngay xam ne nekkul woon en l'aise ci lim doon def. loolu moom jëmmam wane na ko. bi ci des mooy juut ji mu nekkee woon boo dee xool bu ku seetaanaat vidéo bi xoolal sées bi. maanaam nii rek la doon def jàpp sées bi di def nii di juuti. parce que loolu lépp dafa am lu muy wane ci personnalité nit ki daal ak toogaay bi. bi ci des mooy moom ci jëmmi boppam ba tey. waxkat yi dañuy wax ne. defar crédibilité. waaw maanaam li ñuy wax crédible. waaw defar ko mook tabax pale beeñ. maanaam mooy suufu géej nga defar ci palais. ni defar palais beeñ ni mu jafee. noonu la tabax crédibilité jafee. yàq crédibilité yomb comme yàq palais beeñ ni mu yombee. wax ne am crédibilité ci sa dund. waaw wax ba ñàkk ko
lijjantiwaat ba amaat ko xajut ci génn dund léegi nag baaxum ak jaar-jaaram ci wàllu justice bi ak tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci kawam bañ ne teg nañ ko ay amende ay ba suspendre woon ko ci wàllu tudd ko ci yoo xam ne ay njaaxum la loolu diggante booba ak tey maanaam nga amaat fi crédibilité wu fekk Ousmane Sonko mu nit ñi xam nga bëgg leen a bàyyi loolu li ñu xamoon ci moom ne leen am jàpp leen lii crédibilité boobu la baaxum amul moo tax bu doon scénario bu ñuy suyee la dama lay wax ne dañoo juum ci acteur bi loolu mooy premier problème deuxième problème mooy génn bi dafa bari yoo xamante ne baaxum da caa waroon a wax en tant que procureur général te waxu ci parce que jàpp naa ne neexoon na procureur général génn di ñu wax problème mu détournement ci ay milliards ndax gis nañ fii ci fonds Covid 19 bi rapport Cour des comptes askan wi génn nañ nekk ay milliers de personnes di réclamer pour ñu topp procureur même bu dee topp même bu dul topp waroon naa mën a def comme ni mu defee ab conférence de presse leeral sénégalais yi dara ci milliards yooyu wala bi mu demee bay génn temps bi mu jox commando yi maanaam groupe boo xam ne dañoo dajaloo ne dañoo bëgg a song dañoo bëgg a def ay njaaxum ci réew mi ñoom dañ koo bëgg a def waaye léegi groupe boo xam ne ñoom dañoo dajaloo ñu dénk leen ay milliards ci moment Covid xaw ma association malfaiteur laa leen mën a tudde xaw ma ñu jël xaalis boo ne ko tungaañ nga jël groupe boobu yow groupe bi lekk xaalisu askan wi ba Cour des comptes jàpp leen maanaam defoo ci daanaka temps bu tuuti nga ci passé jël groupe boo xam ne nee nga dañ doon bëgg a yaay def nga jël sa temps bu bëri jox leen ko ci loolu man jàpp naa ne du xadlu maanaam du yamale bi ci des mooy ñoom dañ doon bëgg a rey la wax waaye ñi jot a rey nga xam ne dañ leen a rey kooku ñuy wax nir wi ak ka dee ca Bignona ak ki oto bi dàq ba fiir ko ñëpp di ko gis procureur moom da doon wax ngir bañ ñu rey waa léegi ñi jot a rey ba noppi ñooñu dee lan moo tax ŋaangu ci yéeyu ci yàbbi ci en tant que procureur yaakaar naa ne loolu moo gënoon a nekk farata mën nañu xale bi ngeen seenul muy daw lii la doon daw ñi ko doon fiir kii moo yoroon oto bi ñii la demee ñu xam ci dara quoi mais waruñoo mën a seen suñ doomu réew ab oto fel ko bu feloon aw bëy ba ku demoon Medina fel foo bëy daw da nga ci dégg dara borom bëy ba bu amee fayda dana wax ak yow nit la fel jaar ci kawam nit ka dee procureur ñëw mel ne dara amut li taxoon procureur génn nag mooy diaboliser Ousmane Sonko ak askanu Sénégal diaboliser gi mooy gëmloo nit ñi ne mooy la ma la waxoon rek bu 21 mars bu amee mois de mars ñu ne force occulte meeting bu xumb ñu ne rebelle yi fan yee nee woon nañ ay kankoran lañ tey léegi jóge woon nañ ci kankoran léegi ay commando mooy nanguwuñ ne ba léegi Ousmane Sonko ay doomu Sénégal ñoo koy topp ñooy sonn ci moom léegi nag li taxoon mu génn mooy yëgle ne ñii topp Ousmane Sonko maanaam mbir mi ay banditisme la ñoo ay yu mel noonu te dafa mel ne communauté internationale bi tamit la leen doon waxal parce que nanguwul woon a sax wax olof waaw maanaam nanguwul woon wax olof li mu doon wax booy xool dafa mel ne moo tax bi Ousmane Sonko di tontu gis naa ne moom itam parti français bi la gën a jox gëdd parce que dafa mel ne ñoom doon xëy di waxal ñoom la gont di lam doon xëy di wax la gont di daj loolu benn la ci léegi am na ci loo xam ne maanaam ay commando lañ jot dañ doon bëgg a def nangam loolu dinaa ci ñëw mais dafa am lu am solo lu mat a bàyyi xel te maa ngi ñaan procureur yi ñu bàyyi ko xel ak lii politique mooy benn gox bu fekkente ne da ngaa bëgg saa bu réew mi mel ne ni ñàkk fitna rek da ngay indi ay tur wala ay xeet yoo xam ne maanaam dafa am ci gox bu muy delluwaat loolu bu yàggee day mel ne da ngay bëgg wan waa réew mi ne leen bu ngeen ñàkkee jàmm gox sàngama leen ko xañ te gox booba boo demee ci armée bi fekk leen fa ñuy servir réew mi nga nangu ne loolu mën naa nekk équipe nationale bii ñuy football ñi lay jëlal coupe d'Afrique te buñ dugalee bit bi da ngay naan ñi ngi sant président Macky Sall ndax ndam li ndamama te moo ne ka dugal bit bi ba ndam li di ndamam ca gox boobu la dëkk loolu mën naa nekk waaye buñ ñëwee ci aspect politique mu mel ne ñii ay jaamur yàlla lañ yoo xam ne waruñoo sax buñ participer ci politique bi rek maanaam fitna la ñu indi loolu da nga koy dégg ci biir waxi kii ji mooy li may wax yegg nag ab dafa ko moom da nga koy dégg ci biir waxi procureur loolu nag nañ ko moytandiku parce que amul njariñ bi ci des mooy sa baxtum bi lumière bi moo may kii jam ci bët voilà non da nga may kii rek maa war a bàyyi quoi mu naan sa maxtu bi lumière bi quoi kii moo may waaw léegi waaw yeggale maanaam loolu dafay indi lu mel ne xeetu boddi konte waaw wala yu mel noonu ci biir wax ji parce que dafa waxal boppam carrément daat ne
te wax jooju mu wax tamit moom xam nga maanaam li ñu naan le crime n'est pas parfait maanaam moom waaye wax ju wéeru du mësa mënoo koo tëgg ba mu mat. parce que daf ne commando yi fukki nit ak ñett lañ. jàpp nañ ci ñaar. daan ne fi ñu toog nii sax jàpp nañ ñaar ñi ngi ñëw kon muy ñeent. waaw léegi ñaar ñi ñu jàpp muy ñëw. kenn xamagut ba xam dañ leen a jaawale. kenn xamut ba xam dañ leen koo tuumaal te bokkuñ ci kon ñooñu moom jàppal na jàppaguñ leen parce que egseeguñ ba nga enquête leen. daan na waaye ñu ëpp ci ñoom. maanaam fippuy Casamance lañ. yow fukki nit ak ñett nga jàpp ci ñaar enquête ñaar xam ne ñu ëpp ci ñoom fippuy Casamance lañ. loolu noo ko xamee. doy na beneen problème bi ci des mooy. kenn ki ma dégg mu wax ci Pape Alé Niang te ñu jàpp ko ba enquête ko. kooku xamut Casamance. Abdou Karim mi ci des. photo ma ngi nii ci sama téléphone lu matul maanaam ca fan yële reere na sama kër man. waaw. ànd ak délégation. di ma ne dañ ma traîné ab conférence bu war a am le 2. Abdou Karim moomu. xamut fu Casamance féete. miinuma ko waaye ña ko miin. nee nañ ma xamut fu Casamance féete bay bokk ci fipp. te procureur nee na pour ci fipp yi la bokk. loolu lay wane. léegi nag kon. noonu la demee bi ci des nag. te mat cee bàyyi xel nga xam ne ginnaaw yàlla sax man moo ma ci gën a ñor. mooy dafa wax ne commando yi dafa am lu ñu doon waaj. ñu ne ko lu ñu doon waaj mu ne dañoo bëggoon a song ay këru juge. waaw. c'est normal. parce que juge yi mën nañoo tiit. parce que am na problème politique bu mas a am. bañ rey fi ab juge. kon juge war ngaa mën ne ñi kat cible lañ. mu ne dañu doon bëgg a song ay këru politiciens. mois de mars bii am. 23 juin lakk nañ kër Farba Senghor. problème politique yu mas a am yëpp politiciens yi nekk nañ ci ay victimes ci seen i kër Mbaye Sakh Diop lakk nañ ko fi. dégg nga ba Moustapha Niasse ak Macky Sall toog di ko rafetlu lakk gi. te TFM. yàgg nañ problème politique am. ñu attaqué kër politiciens loolu yàgg na kon. buñ ne tension politique am na. juge war naa mën a nekk mën nañoo alerter juge yi. war nañoo mën a alerter politiciens yi mais daf cee bolli ne këri marabu. këri marabu sëriñ wax na ko ci olof bi. wax ko ci français bi. loolu nag laa bëgg a wax procureur ne ko. gëmuñu la te jàpp nañ ne loolu du dëgg. parce que. problème politique bu ne. jaar na Sénégal ba jàll. sëriñ mosu cee nekk victime. 62 88 94 23 juin coowul mars. amul benn coowul politique lu mas a am. bañ xoos ci këruk sëriñ wala ñu xoos ci otop sëriñ baa ñu wax ci baa ñu dal ci kawub sëriñ. sëriñ si mosuñoo nekk victime ci politique. kon bu tension politique am mu ne juge yi dañoo nekk cible. politiciens yi dañoo nekk cible daan ne marabu yi tamit dañoo nekk cible marabu yi duñu cible parce que doomu Sénégal. bu mën a dem am fekk fee problème mu politique bu Macky Sall ak Sonko. mu dem ci sëriñ di ko faji amu fi. léegi nag boo gisee may wax lii. mooy saytaane waxul dëgg. waaye yàq nam xel. parce que gis nañ bu yàggul Macky Sall ci ñaari weer yee laata jàpp gu metti gii di am. fu mu dem ci sëriñ ne ko am na ñu lay saaga danaa leen fajal danaa leen jàpp. comme dem ne ko am na ñu lay saaga te ñi leen di saaga ba tey kenn gisu leen. léegi sëriñ bi nga xam ne Macky ñëwoon na ci moom ne ko am na ñu lay saaga danaa leen ko fajal. su déggee ñuy jàpp gu metti gi dana xëy na ña ma doon saaga lañ jàpp. léegi nag te ñi jàpp ñëpp jàppuñu ci kenn parce que da ngaa saaga sëriñ 500 arrestations yëpp amu ci kuñ ci jàpp parce que da nga am problème ak marabu. suñ toogaatee tey ñu ne cible yi marabu yi la. bëgg a diaboliser Sonko ak maanaam comité religieux bi. jaral na leen man ci li ma jàpp ñu mën a dem jël seeni nit ñu songub sëriñ ñu ne waxoon nañ leen ko. kon donc loolu nag damay alerter sëriñ si ñu xam ne. kenn daawu leen tudd ci coowu politique yi tey nag. procureur cité na leen tudd leen ci te min ba réew mi ba léegi mustaam kon nag na ngeen ko bàyyi xel te xam ne loolu mu wax man mi nekk ci réew mi di dox xam naa ne loolu du dëgg. waaye nag seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel lim ci jublu nag. alxuraan da koo waxoon bu yàgg. daf ne allasina xaalal lahum naas inna naasa xad jamahum lakum faxsawhum fasaadathum imaanan fa xaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil mu ne bu nit ñëwee ci yéen. naan leen nit ñaa ngi dajaloo. jullit ñi la ko waxoon ne bu nit ñaa ngi dajaloo ñeel leen pour attaquer leen mu ne duñ tiit. da leen di dolli sax ngëm yàlla ñoom. kon bu procureur ñëwee daan ne sëriñ si askan waa ngi bëgg a song attaque def dajaloo pour song leen. sëriñ si duñ tiit waaye da leen di dolli ak ragal yàlla parce que hasbunallahu wa ni'mal wakiil waaye alxuraan daf caa doole ne innama saalikum saytaanu yuxawwifu awliyaahu fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum mu'minin mu ne koo kii dikk naan leen
nit ñaa ngi leen di waaj a song yéen marabu yi. mu ne kooku saytaane la innama saalikumu saytaanu alxuraan moo ne kooku saytaane la. lu mu ci jublu mu ne yu xawifu awliyaahu maanaam dafa bëgg a tiitloo aw ñoñom maanaam sànni leen tiitaange. mu ne waaye alxuraan ne falaa taxaafoohu bu leen ragal falaa taxaafoohu bu leen ragal waxaafoo nii na ngeen ma ragal man yàlla waxaafoo nii dégg nga man na ngeen ma ragal in kuntum mu'miniin bu fekkente ne ay jullit ngeen yéen na ngeen bu leen ragal xupp bu leen waaji xupp waaye delloowaat leen yàlla ci man. kon alxuraan tontu na procureur di wax ay kilifa diine naan leen am na ñuy dajaloo songu leen du leen indil ak tiit waaye di leen di gën a wéeraat ci yàlla te yow mi leen koy yëgalit alxuraan nee na saytaane nga. d'accord Cheikh Bara macha allah jël nga temps bu bari ci procureur waaye defe naa ne am na solo li nga xamante ni moo nga mais Cheikh Bara Cheikh Bara dafa bëgg tey nga ñëw ci kii bi acte bi Ousmane Sonko acte nañu ko tey donte am na ay avocat yoo xamante ni bi teewuñu waaye tëj nañ ko ñaari weer sursis yoo xamante ni bi du ko tëdd amande ko 200 millions mel na ni la nga xam ni moo nekkoon cagnotte bañ doon lancé woon Mambay dana ko lekk parce que Mambay ñaar fi mu doon xam naa bañ lancé cagnotte ba moom lañ ko lanceel parce que 200 millions yi moom bu ko jëlee ci 333 millions yi nga xam ne moo waraloon campagne bi Mambay lekk-lee xaw ma fu ko waa Pastef di waxee noo jàngatee dogal bi. waaw du ma wax ne atte nañu Ousmane Sonko waaye damay wax ne jalgateeti nañ aqe Ousmane Sonko alta jalgati bu njëkk bi nag li ma ci gën a metti nag mooy li nga wax léegi maanaam liñ ne 200 millions lañ laawee honneur Mambay ñaar man nag procureur bi juge bi nag juge Keita sa sero yi da nga cee juum waaw honneur Mambay bu munta ñàkk bu ma ko doon estimer boo joxee 1000 francs war nañ laa delloo 800 waaw loolu moom waaw bu munta ñàkk rek ku jox Mambay 1000 francs di ko nga jël honneur Mambay boo ko joxee 1000 francs maanaam Mambay war na laa joxaat 800 yow waaw serom yi dafa bari waaw parce que honneur Mambay moom li ko laafee yomb na rombut 200 francs nga jënd ci omo waaw ay Mambay léegi xam nga maanaam nit di def conférence de presse boo xam ne Yewwi Askan Wi ay leader politique di wax ci seen acte politique nga jël cofale fee ay wax boole ko dem ci justice fexe ba jëlee ci contexte politique dem yóbbu ko justice ci loo xam ne journal yëpp a ci bind ñëpp a ci bind nga singale benn waay yóbbu ko justice capitaine Touré rek ak Yirim Seck mois de juin la seen atte jëm Ousmane Sonko patax kay wuy si mu ñëw nga daal di koy songu doo dugg ci oto bi doo jaar ci mbedd mi doo ànd ak ñi dóor koy lacrymogène gaañ ko ba mu tëdd hôpital lu ëpp 500 nit 500 personnes mbir mii tax nañu nekk ci kaso yi jël ay avocat tey ñu ñëw ca biir àtte ba nga génne leen ab avocat jóge bitim réew xamoo lu mu ko fay dagg ay itteem nga ñëw ba aéroport nga refourlé mu ñibbiwaat te Mambay am avocat français nga bàyyi ko mu ñëw léegi nag tey jii mu génne ay avocat am atte ko donte nag atte bi am na ci côté boo xam ne nit ñi li ci ëppoon solo mooy apaisement ci dëkk bi mooy gaawantu nañ ko atte nañ ko wane nañ ne kon léegi Sonko mën naa nekk candidat loolu moom bi mu amee dafa mel ni Sénégal ba mu jëlee Coupe d'Afrique ñëpp a kontaan koo gis mu firiwaat kontaan xam ne léegi coow li jeex na waaye nag coow li jeex na waaye ci injustice la jeexe boo xam ne jeex na ci candidature Ousmane Sonko dina nekk waaye jeexul ci honneur Mambay honneur Mambay bi mu doon laafe honneur bu ko raw la Ousmane Sonko soxla parce que Mambay lu mu néew ñun lim ñu bëggoon a def moo metti mooy sàcc suñu 29 milliards ba nag bëgg a sàcc suñu candidat yóbbaale loolu moom mënta ne léegi nag gars yi nag ne ko téye lu 29 milliards yi ànd tànnaa waaye candidat bi moom dañ koy téye duñ la ko bàyyee léegi nag heureusement mujj na bàyyi fi candidat bi waaye 29 milliards yi mu yóbbu lu mel noonu kenn mësu koo giñ Ousmane Sonko liggéey na Sénégal ba muy liggéeyal Sénégal Mambay mësta liggéeyal Sénégal kenn mësu ko ne da nga sàcc 1000 francs Sénégal kon honneur am ba mu doon garder ba sàccut honneur bu mel noonu war nañ ko mën a gardeel ba kenn du ko tudde fenkat muy da ngaa def diffamation teg la ay daan loolu kon lu metti la lu ñaaw la loo xamante ne
tey mënoon nañoo dàq atte bi donte dëkk bi dana am tension lépp mais ñoo ci dugg ñoo ko sombi nañ ko naan waaw bu ñu ajee atte bi Ousmane Sonko ñëwal boppam ànd ak i avocat am ñu bàyyi ko en l'aise mu plaider boppam su boobaa bu ñu ko daanee ñëpp dinañ xam ne Ousmane Sonko mi daan nañ ko mais mënoo ñëw dugg ci dossier boo xam ne da ngaa dem ba réew mi bloqué parce que tey jii boo génnee fii dafa mel ne tey la tabaski nit jaayut nit doxut ci mambay ñaa moo xam ne nee na yoo yaay honneur am lay laafe nekk ministre de la république boo xam ne yow maanaam nee nga ministre de la tourisme nga boo xam ne yow ay tourisme ngay dàq mooy toujours yaa ngi indi ay problème yoo xamante ne pono yaa ngi tàkk touriste yay daw moom contre sens lay dawee dégg nga kon lii kenn man nag awma ci lu ma ci neex parce que dañoo waroon a bàyyi Sonko ñëw taxaw jël mambay yenn ko ba ci kaw dóor ko ci suuf mu leer naññi mais lii lépp ay affaire profité la ak patamee ak raxasu ci dossier bi d'accord man noonu laa ko gisee d'accord jërëjëf Cheikh Bara defe naa dese nañu 10 minutes waaw daanaka 10 la mën nañ ñàmbaal bu ko defee voilà Cheikh Bara lam yi ñi nga xam ni ñi ngi koy takkalaate lam yi jaaxal na Sénégalais yi El Malick ak lamam ak kii ma ngi ku ne ku dem ku dugg génn ñu takkal la lam ngay doxat léegi noo jàngatee bracelet yi nga xamante ni bii ñi ngi koy takkal gars yi parce que am na ñu bari ñuy wax naan way noo waruñu woon a nangu ñu takkal leen ko dañoo waroon a toog jéngu kii bi Assane Mesere chaque jour mu wax loolu te xam naa ne moom bu doon moom la mun a takkal leen ma lam noo jàngatee mbir moom. waaw li ma koy wooyee man du ma ko wooyee ay lam du ma ko wooyee lépp maanaam apartheid laa koy wooyee. apartheid waaw apartheid dañ faa yegg Cheikh Bara. apartheid la Sénégal nekk. am tax nga wax loolu. oui coon sekk boobu ku ko déglu nga xiifal ma di ma liggéeyloo ba aw ma doolee xeex. nu mu tuddati jàpp sama tànk yow ma ci liw bi lëmbaaji sama xel ba bu ma la gisee damay tiit. soo ma saagaa ma ne waaw. dégg nga daal ne juddoo cim réew màgge ci réew amoo fa baat amoo fa yoon. suba su nekk ñu futti la def la yaramu noonu ci sa kanami doom. su yàggee di nga jéngu ba yemale dund ak dee. dégg nga maanaam apartheid benn problème la woon boo xam ne dafa nekkoon ci diggante ñu xonq ñi ak ñu ñuul ñi. bii apartheid nag du ñu xonq ñi ak ñu ñuul ñi mais ngëm-ngëm bii ngay am. ñu traité la nii ngëm-ngëm bii ngay am ñu traité la nee. loolu mooy apartheid bi. te loolu lu wér la. dafa am politicien boo xam ne boo ko gëmee ci réew mi. waaw booy wax jërul mesurer say wax. booy vocal jërul mesurer booy live jërul mesurer. lu la neex accuser lu la neex saagal ku la pelante bul wuy ji. mbokki ñañ alef ña réeroon. mooy ñaari policiers ya réeroon. porté nañ pelante fii ay militants APR wuy jiwuñ ba tey. te dañoo deele si ñoom ñoo ne am na luñ ca wax ba léegi fa dara ndax dafa am ngëm-ngëm buñ am. sa alal dana ñoŋ. kenn du la def dara kenn du la tëj kenn du la àtte waaye nag am na beneen politicien boo xam ne boo ko gëmee li gën a yomb mooy dem ci kaso bi néew na nga gis ku affiché wu ci moom te demooy kaso ba ca topp mooy perte sa alal parce que am na ñoo xam ne ànd ak Ousmane Sonko moo leen taxa maanaam gëm politicien boobu moo leen taxa dugg ci kaso yi te am na ci ñoo xam ne barki démb préfet bii ay photo la yor photo ñëw ba ci place bi salaamaaleykum xam nga kii ñu ne waa kii de mampaatee ana place am ñu ne bii la mooy paa bi sol lu weex li di ànd ak Sonko buy génn muy ànd ak moom nii mooy sol lu weex li ñu jël place ba rajaxe ba mu nekkub dóom ndax place la ko féete nii ci place ëpp na fukk la ko féete nii ci place ëpp na ñaar fukk laaluñ fa benn menn moom mi ànd ak Sonko jóge foofu dem ba boori foire fekk fa keneen ku ñu wax Cheikh Thiam mooy àll Ousmane Sonko oto yi moom itam ñu ñëw rajaxe place am ba mokk jóge fa dem ci keneen ku ñuy wax Adama Ndiaye. waaw moom itam wër ko ba gis place am rajaxe ba mu mokk. à cause de yéen a bëgg Ousmane Sonko. Ibrahima Gueye ne leer. moo daan ki daan ñaanal Ousmane Sonko. mi ngi ci kaso bi. Asura Fallu mi ko daan tiim di yor drapeau bi. mi ngi ci kaso bi. dégg nga Fadilou Kaytam mi jiite nemmi ko tuur. ak Diop Taïf ma ngi ca kaso ba Diop Taïf ma koy live. ma ngi ca kaso ba Ousmane Ñas mi daan tuubal kii nu mu tuddati. kii ñas Lamine ñas mi daan tuubalaate ma ngi ca kaso ba dégg nga ma garde corps am yëpp ña ngi ca kaso ba El Malick Ndiaye mi nga xam ne moo yor kàddoom lam baa ngi ci tànk bi Waly Diouf mi nga xam ne mooy yor téléphone yi Sonko oto bu Sonko dugg ñoom ñaaree boo ko nekk ci ginnaaw ma lam baa ngi ci tànk ba dégg nga jël maanaam ñu dul jeex yarga si ma ko daan gunge ba mu yëg ci avion ba yarga ma ko daan gunge ba mu yëg ci avion ba ma ngi ca kaso ba maanaam nga xam ne yow bëggal Sonko affiché wul ci Sonko dem nga kaso sëñ Assane Mbacke ma ngi ca kaso ba maanaam nga topp ko noonu léegi loolu li muy def mooy li ma la wax ngëm-ngëm bii nga am
kenn du la jàpp parce que militant Macky Sall nga gëm-gëm bii nga am dañuy yàq sa alal dañ lay tëj ñenn ñu ci ëpp dem nañ bàmmeel yi ña ca des ña nga càng bitim réew ñemewuñoo wàcc fii bari na muudu yoo xam ne ñemewuñoo teg seen tànk Sénégal parce que bu ñu fi ñëw jàpp leen Hannibal Jim ma ko daan dajaleel Kopar Express ma ngi ca kaso ba dégg nga ñoom Ousmane Diagne ñi jiite Facebook ba ñëpp loolu mooy apartheid dégg nga léegi nag loolu apartheid la parce que dafa am ngëm-ngëm boo am justice bi di la traité ni am ngëm-ngëm boo am justice bi di la traité léegi nag lam yi man dama koo jàppee rek ndombal tànk waaw yàlla na ko nekk luñ lay takkal parce que fii ci sunu réew suñu falee nit dañ naan diw takkal nañ ko ndombal tànk kon El Malick Ndiaye moo yor kàddu Pastef takkal nañ ko ndomba tànk Waly Diouf Bodian après Sonko mooy ki gën a jege Sonko takkal nañ ko ndombal tànk Macky Sall wut nay ndombay tànkam takkal na ko waa Pastef loolu laa ko jàppe waaye nag waroon naa am xelum ñii dañuy woote yeewi askan wi moom warta woon a wut yeewu askan wi waaw di jël ay askan wi di leen yeew waaye lam yi moom ni ko Assane waxee ay man am na ñoo xam ne man xam nga ku dëkk Touba boo ko takkaloon lam boo moytu bu yeggee dañ koy seetaan si ma ndax xëy na sax ñu dëkk Ndakaarook yooyu tane mais lam yi moom loolu moo ci xaw a soof mooy culture wu dafa mel ne dañ lay jéng daal voilà ak tamit di la wax doo déplacé wook yooyu mais loolu moom ay sóob la parce que non dañ koy permettre non maanaam man damaa waxtaan ak kenn koo xam ne lam bi daa nekk ci tànkam ma ne ko ndeka lam bi ba diisut mu ne ma lam bi soofu ma ñi ma takkal lam bee ma soof ma ne ko lu mu la soofee mu ne ma chaque jour dañ heure bu ne ñi ngi may wonaan ma sawaay sarse nga foo nekk ni ma ndax sarse nga affaire bi quoi foo nekk ni yaa ngi ci foo nekk ni joo la koy laaj xamuñ ci dara di naan la foo nekk ni nga ne ko maa ngi ci kër génnal dox ma xool génnal dox arrière xoola stage la ñuy def wóor ñoom dañoo wut seeni lam waaw di def stage bi ñi leen ko takkal bi mais xoola nee naa El Malick buñ ma takkaloon lam bi États-Unis laay dem ñëwaat xoola duñ ci yegg tous dara xamuñu dañuy sóob rek bii lay stage lañ nekk naan la arrièreal ma yàlla bi dañ lay permettre doo yegg fi billaahi dañuy sóob fiñ ko takkal nii waaw dañ lay woo téléphone waaw naan la waaw foo nekk léegi taal ko taal ko nga ne taal naa ko barke alxuraan naa la ko taal ko nga taal naa ko mu naan man gisuma la fii bu ma doon ay El Malick ak Waly Diouf Amérique laay dem ñëwaat wan leen ne seen lam yi du dara xool tous xamuñ ko ci tous dañuy stage gars yi ci stage lañ de dañuy stage de Sabara rey na wa Sabara waaw Sabara jaajëf bul fàttee abonné bul fàttee abonné